salaam nuyoo siyaar bëggee nawet bi daal di door fii ci Saloum am ñoo xam ne seen fitna daal di nay door fii ci Saloum dëkk bii di Xende nekk commune Boulel arrondissement Gniby région bu Kaffrine. Xende nekk dëkk boo xam ne dëkk bu mag la population bu bare di fa yeewoo waaye bu nawet dooree lëndëm nga daal di fay gën a door ngir ñàkkum courant fitna daal di fay door ndax dootuñu mën a dugg dootuñu mën a génn ngir ñàkk aw yoon. boo ñëwee Kaffrine dajeek ñoom marché bu mel ne syndicat ñuy fay 100 francs di charger seeni portable loo xam ne mën nañ ni sa jamonoy Senghor la woon loolu war faa jóg bu ko defee politiciens yi bu ñëwee la nga xamante ni ñoom mënal nañ ko seen bopp ñaare moom lañ leen di defal waa la nga xam ne moom lañ tëlee lu mel ne indi courant lu mel ne indi yoon day mel ne loolu du nekk yittey politiciens yi mu nekk combat boo xam ne nun jël nañ ko ànd ko ak ñoom di si wax guddi di si wax bëccëg ba Xende am yoon wala mu am courant ndaxte kat dañuy wax ni almuslimu aqul muslim jullitay mbokkam kon sa mbokkum jullit bu nekkee si loo xam ne coono la sa coono la war a doon loolu moo waral ñuy àddu di jëmi foofu bu ko defee politiciens yi bàyyi leen xel xam ni yoon daal nekk na lu leen yitteel ndax day gàllankoor seen dem di gàllankoor seen dikk courant nekk na lu leen yitteel ndax courant mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bu ko defee li nga xamante ni ñoom loolu lañ mënul muy yoon ak courant ñu jàppale leen si waaye bu ko defee am na loo xam ne ñoom mënal nañ ko seen bopp lu mel ne jënd ambulance dem fu mel ne Gambie am 800000 jënd fa ambulance wala yu demee noonu nekk na loo xam ne mënal nañ ko seen bopp bu ko defee combat bi nga xamante ni moom la ñu tëlee nga xam ne état moom dong moo ko man ñu di leen jàppale si loolu ba état defal leen ko day nekk seen yitte nekk seen yitte bu ko defee lii mooy li nga xamante ni képp ku ko jot rek foo ko mën a yeggale ba nga xam ne dëkk bii di Xende daal nekk dëkk bu mag nekk dëkk bu yàgg am nañ fitna source bu nawet bi duggee jërë ngeen jëf. mbokki Sénégal ak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yow mi bëgg sixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fi seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xaluwa gàllaaj ndombo ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seeni njàqare jeex na